وهكذا أيها المؤمنون كي يالا نجاك بند تي ان خيتو نيت داف كو يوني وون كوكو ادم لا وانتي كون ما تامبلي بريمير بروفيت كي كو سوسي موي ووتو يالا كان لا ادم واي كان مودي ادم ادم ترو كو غور لا ني نك دان كو تودي صاح كو جيجين واي غورا كو تودون موي كي نجاك نيك نيت di gor ñu yenn ko ci kaw suuf mo tudd adam moy ku yalla ñëk bind ci xéetu ndundal yi nga xamne dañuy wax ti am xel leo ñoñuy wax ti am xel ñu leen di jëssaki bëtt lala modi nit adam lañ ci ñëk bind kokoy abul bashar moy bayyi bindef yépp adam man nga wax ne moy gongé ku way bi nga xamne ñepp ñepp ñi yalla bind fofu lañuy joggé ñepp ñi nit ci mom lañ joggé xamna ga né jinné len jitu waye loola ma nga ci kanam li nga xamne dal moy sabab yalla bind adama sabab bi ci zahir dal madiné adama moy sababu am ak mindef yep nak ci mom ci zahir ci mom lañuy joggé fatéwuma sax waxé ñi wax né haqiqa al muhammadiyya ak léram ga moy ci sanu mindef wayé loola waxi fenen lak ñenen ñepat nuñ ko ñu xam ci zahir rek moy adama moy abul bashar yalla moko bind dekkal ko futu dal janna lola ci ciobarem la ak xam xamam ak katinam lola fekk na bindagut kenn ku tudde nit adama yalla bind na jabaram ja hawa ci biram la genné ndax ci le tay mu wetaliko ñu bok nek ñom ñaar di sosu way nit ñi mu nek soxnam su koy dimbele ci yanu di sayu dund lola alquran mo ñu ko netti ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبت منهما رجالا كثيرا ونساء موي آية بو نك سي سورة النساء نعم غناو بو يالا بيني سبحانه وتعالى آدم مي نك باي بيني في مدد جا دكل كو سي الجنة ا يالا مجينا واتي آدم سي الجنة جوجو الجنة جوجو nga xamne kalimatul janna wala ma wi firi nagn ko wute ci ay wute yu bari amna ñu ne moy aljanna deug amna ñu ne deret ndax jannatul khuldi kenn du fa deuk lumay gënaaw bo dundé def dara ñu fayelako ndax darul khulud la a'adaha Allahu li ibadihi almu'minina al'amilin waye mama yakum min amrin gëss lolo duma sonal dama nan rek yalla dekkal nako aljanna motax mo xam aljanna yuñ tuddé jannatul khuldi la mo xam aljanna yuñ tuddé ab toll la ndax lepp aljanna dina ko tek docteur abdul wahab nijar daf ne aljanna bi aljanna ji yalla dekkalon adama duhul jannatul khuldi waye ben jazira la ben ille ben dun la bo xamne ma nga nekkon ci muhitul hadi muy océan pacifique kon mbokk yi dañu delu ci ci waxtan wowo ndax ñu faram fañ ci aljanna joju li ci ulama yi wax dora jall bismillahir rahmanir rahim mbokk yi ñi deglu gannaaw buñu leen ñaanal leen jamm te may leen benen neegandiku bu ndaw bobu ñu delu ci ci nangi won ci ki yalla ñëk yonni mu ñëk nek mindeef muy adama bako yalla bindeefam ko teggoon ñu tuddé ko aljanna mané aljanna bobu wala aljanna joju ngi melni bata ba légui gune yeb mom lañu waxé wolof lu ne rek nangam bi waye aljanna joju lañuy wax mané bañ ci wuté ma ngi jël li docteur na jar wax néna aljanna ba adama nekkon ben ille ben dun la
bu nekkon ci bir muhitul hadi muy océan pacifique mune lola mune dun bobu dafa mu jarap ay zelazile ki barakin mudi ay volcan ak tremblement de terre ñoko tek ba geegi mu jiko lek mune lola moy dun ba adama dekkon bala mo ñew ci suuf sile ganaw ganak bu mi ñew ci suuf yalla ko dekkolo sham ak li nga xamne moko wër mu def ko nak muy khalifa am ci kaw suuf ci khalifa adama mu nek khalifa yalla du tekkene day wutu yalla melni yalla mel man limu man waye khalifa fofu ak ñu don jangal don wax ni khalifa du dara magal ci sa kër bay rek yow la don ti melo ni ni koko melit kon batam khalifa du tekki melni ka ngay khalifa wala man la mënon kon nak man nga déggé lolu yalla ni adama yaay sama khalifa ci ko souf kon khilafa giñ min ci mbinde fi da na wuté khilafa ak adama mu wutu yalla wala wala dama bëgg wax rek né yalla xamu térem adama dama lay bindé ci souf nga wutu fi jinné yi fi dekkon fess ko del don yak souf si diko fessale ki moy yalla ak tiaxan ak katchor ak tour ay deret ak grappal kon yaay wutu yamay wutu ci souf wutu jinni yoyu fi nekkon di yak lol lol lañ jang ci alquran wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima muy aya 28 ci suratul baqara وهكذا ايها المؤمنون ادم موي ابو البشر موي جير بنديف ييب ني دوما ادم يمانا موم اك جبرام حواء اي ستمكي دومم نك موي دين ييب نيوم نيو نيك تي كو سوف سي يالا دك لين في ني ديكو جيخي ديكو باي تي تي ساماي غات دي تي راب وايي دي في جامو يالا تي ورين كو ساكل مروم شريعه ادم نك دوما تي سوري waye comme bari wuñ mo soxnam rek la bu soxna ci juré ñaari dom goor ak jigen bu ëmbëté ci xaral ak yalla mu jëreti ñaari dom goor ak jigen muy ñaari bir yoyu di ñenti gune ñaar ñu goor ak ñaar ñu jigen dañuy dencanté ki ci bir bi ku goor dencé ko ci jigen kay jigen ci bir bu ndaw ba kay goor ci bir bu mujjë ba dencé kay jigen ci bir bu ñëk bi lolu modon sheria adama yalla daganal ko ndax ñom dal ñu fi nek ti war nañu jurenti ni ñu war nañu ñew lolu modon sheria adama moy hikma bu yalla bëggoon xam nga sheria nekul lu moy lu yalla teural yoni kenn ne nañ ci jaar lolu la ko yalla teuralon lolu bayyi wuñ ko lu moy bat nit ñi bare ba bari lolu ndax adama histoire ne na dund na fi njunni at mu doora fatu ba legui nak amuñ ben xibar bo xamne bu wër la bo xamne man na ca sukkandiku ba man la wax ana fan lañu sul adama ay riwayat yu bari rot na ca waye awma ci xabar bu wër motax mané dun nañ gi neyat mu doora gennadina mom adama wallahu ta'ala aalam mokki ñuy dekk deuxième prophète muy ñaarelu yonent bi yalla yalla yoni gënal adama moy idriss mom amnañu tuddu sax sisa waye alquran da ko tuddul donte jaar na ci digënté bi alquran ñim ñu tuddal idriss mo ci top kon moy numéro 2 ci prophète yi nga xamné borom bi tabaaraku wa ta'ala tuddana leen ci alquranul karim té loolu la bëgg top ndax ma am wéru way bo xamné bu deugël kon nak deuxième prophète gënaaw adam alayhi salatu wassalam moy idriss donte tud nañ ci sey tam ay alquran daf ko tuddul motax duma ci am sukkandiku way kon kan modi idriss turam deug ñu ko dan tuddé hermès cha lu ray ñeneen ya wayu nan grec ñu ko tuddé hermès
wa ibar muy yahudi bani israël ñu ko daan tuddé ñom bakhnuq yalla nak ñu ko tuddé ci alquran bi may jang idris motax mom la wax su fekkone ma nga doon jang linjil di jang ci kalamul abrani man na wax bakhnuq suma doon jang ay latin ci waxu grec man na ko tuddé armis wante kon man sama tekkel alquran la mang lay wax ni alquran ngi tuddé yenente bi di deuxième prophète muy idris idrissa mga gane adina ci misra muy égypte ganaw ga mu gene égypte dem sham sham moy palestine ak la ko wër dana dem ba liban dem ba syrie ak yoy legui touru sham syrie rek moko déssé muy capitale syrie fofu nak fala ko yalla yonne ci sham bako wa sham yonne ay wedde mom idriss delsina misra delsina égypte idriss ya gane égypte ñu bari top nañ ko fa soxna ci égypte lu bari du fa jangale tawhid di ci jangale julli yentele idriss alayhi salam neenañ mu ngi jangé ci benni mamam bu ñaan sissa ibnu adam bi mala waxon ni alquran tuddul ko ci yoninte yi motax indi wumako waye histoire neena idriss nga jangé ci sissa ibnu adam xam xam bu bari yalla yonene idriss ci washam ak wa égypte dana len wax ci terem ne amul kenn ku meuna sante yalla ci ay xewalam lu melni juru keur gi ni len yalla binde bok na ci tere idriss dana waxit ne bu ngeen di ñaan yalla na ngeen selal ene ja bok na ci li yonene idriss moy koor dana santane wor bok na ci li yenen idriss dana santane julli ina iza da'awtum allah subhanahu fa akhlisu niyya wa kadhalika as-siyam wa salawat faf'alu ina way yalla daf ko yekati ina yalla yekati moy daf ko ray waye histoire ne na dunduna 82 ans mom idriss muy jurom ñett fukket ak ñaar alayhi salam lol la ñu alquran di wax nan واذكر في كتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا مي آية 55 من سورة مريم مكي ني دغلو دونغوي ماغلي نتلي تاريخو انبياء اك بربي ني نيكون سينب لم ني قال القران وخي نيتلو يونت كون حسب القران الكريم مودي نوح ينتي الله نوح عليه الصلاه والسلام موي كان نوح moy bobale yoninte nga xamne yonin nañ ko gënaaw adam ak idriss am nañ ko tuddé deuxième adam yalla nga yoni ci benn bërepp bo xamne mu ngi digënté dijlat ak furat lolu xam nga soreul iraq da nañu fasni xiram yi barki ci ñom la nek yalla nonu la yoni nox ci ñom mu wolen pour ñu bayyi jaamu xiram ñew di jaamu yalla mi nga xamne moy aji bind ji Noah soxna ci ñoom lu jégué dal fukki siècle ni fukki mars fukki qarn di len war di len jubanti waye dégguñu la mu daan wax jubé wuñ ci jubam top ñu am jangam lolu mata alquran di ñu wax naan laqad arsalna nuuhan ila qawmihi falabasa fihim alf sana illa 50 aaman fa akhadhum at-tufan wa hum zalimun koko aya 12 lamang ci suratul ankabut nitu nooyi dañu amon sa ay xeram yu ñu daan selal diko mag te ndax am xeram yoyé dé ay dong lañ yu andon ak noox gëm ko diko top ñoña dañu mujj reer seen mbir ba def leen xeram loolu moy faral di am ci nit nit ku mag ci ñoom nit ku reey ci ñoom dañ koy reeyal diko reeyal diko reeyal ba far def ko xeram diko jaamu loolu yag na am ci kuy jaamu yalla ma taxon noox ni len ni samay dong lañ won man yag na fek ñom xamna xamu len len waye yeen bu len jamu ñi muy wudd ak suwa ak yaqus ak yaquq ak nasr wa qalu la tudurunna alihatakum wa la tudurunna wuddan wa la suwa'an wa la yaqus wa yaquq wa nasran wa qad adallu katiran koku ay joju 23 la mang ci suratu noox nan la yenen tibi noh dan wote jime ci yalla
kuma nono muñ la won ku deugar la daana len woné nañ baye jamu xiram daana wax né wul len yalla mu baal len daana wax né wétal len yalla daana wax né ey yeen sama nit baye len jamu kudut yalla waye luñ ko dan tontu yow da nga reer rek mu né reeruma yalla ma yoni may jotali lim ma yoni rek dama len di laye bir rek na xamna lu ngeen xamul yeen kay xana li len yem moy kenn ko bok ci yeen di sen mbokk xeyna yalla ko yoni xana motax bon way way gem len ma ci limay wote ji ma ci wax yalla yeeram len alquran moko netti ya qaumi laysa bi dhalala dafne qala al mala'u min qaumi inna lanaraka fi dhalal mubin qala ya qaumi laysa bi dhalala walakinni rasul min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun aw a'jabtum أن جاءكم من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون آية 60 لما كسور في الأعراف خم قالوا إنكو تنتم نتنو حي دفكة بكار لن أي مجرمون لن نعم تبو نوح وآية دن نكو يو دال كم دن نبن تبو دي على مبغل نيو نمبغل نيو رك نخ دوغل دن نيو ياكم تن بغل ولن يبغل كو دن نيو غموت ني لولو yalla man nako wala yallam ji wala am nako wala limu wax dañ ko gëmul dal ñu ne sa yalla jaamul katan ci indi ko nambugal mi ñew no way way sa wax ji bari nak sa dag sant bi li ñi de la ko tekk ko ci mbugal na ñew fekke wa nga deug non na len baxna yalla day mo yere mbugal moko yendi waye li woor moy bu mbugal mi ñewé ken du raw yalla man de lay na len bir xamna sama lay be du len jëriñ dara nak ah mu ngi waye nak bu fekke yalla mo len beug reeral xamna ni munuma ci dara waye dina ñew te bes dina ñew ñem ngeen delu ci yalla non la ko alquran ne tele qalo ya nuh qad jadaltana fa aktarta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin qal inma yatikum bihi allah in sha'a wa ma antum bimu'jizin wa la yanfa'ukum nushi in aratu an ansah lakum in kana allah yuridu an yaghwiyakum an yughwiyakum wa rabbukum wa ilayhi turja'un 32 surat hud nohna sonna ndax jinné yi man ki jurom fukal alquran wax noh legi nagona moy amatul yakar ci ni xamna ne dotu ñu jup muna yalla kon nang len alak yalla nangu ñaanam ne dina len alak waye bu alku bi ñewé la ma len di alagé bo amut gal dang ci alku walé kon defaral gal no dafa ñaan na yalla sama nit ñi weddi nañ ma atté ma ak ñom ci en limbugal ci ñom waye yalla mbugal mi ñewé nak ma musal ak kep kuma gëm Allah alquran di wax naan qala rabbi inna qawmi kadabuni faftah bayni wa baynahum fathan wa najini min wa man ma'i min almu'minin 118 la mum ci suratu shu'ara yalla dal di ko xamal ne ko defal gal bo defé gal ci suñu xamal ak suñu wattu dana indi ndox mu len alak waye bu boba bul wax ak man mukk ci ñi nga xamne dañu lab dañu nara lab wasna'il fulka bi ayyina wahina wala tukhatibni fi ladina zalamu annahum mughraqun koko ay 36 la mu ci suratu hud mbok yi non la nox defere gal dugg ci and ak ñi nga xamne ñoko gëm ah waye ci pour ndox ba day ci pour baran la kamburu fala ndox ma balle ba fess keur gi del fess dekk bi ñepp la bam duggé ci gal gak ñako gëm nak ñako gëmut bañ ñew allu jow gal gi yalla ne ko boone bismillah rek mo koy jow bo bëgge mu téer nga ne bismillah alquran mo nako netti wa qala rkabu fiha bismillah mujraha wa mursaha in rabbi la ghafurun rahim wa yatajri bihim fi mawjin kal jibal aya 42 lu ci suratu hud mbokk yi fii ci aaya bi ak aaya yi ñëw la ñuy xam ne alquran mu ngi xamal ne ndeke jege nit ci deret wala jege ko ci askan du waral mu ramu la du waral mu xettali la ci mbugalam yàlla nit ci daal ma ngi lay xettali wala man laa ram mooy nga déggaayi ndigalam yim jógee ci yàlla nga bàyyi ay tere yim jëlee ci yàlla alquran moo nu ko wax ndax noo ngi nii ba mu bëggee doomam muccit yàlla def na ko kii bokkul ci yow
ونادى نوح ربه قال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. لقيا لتنت يا نوح، قال يا نوح إنه ليس من أهلك وإنه عمل غير الصالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعيذك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين. آية 45 كلام في سورة هود. ما كي يدقلو غناو دير بو قبل بو يقل غناو بنو عنا كي تقال غا أغني كو قم توفان دفان لمو جيك نيوم ci mbir mo xamne ma nga joge ci yalla ñepp dal nañu alku ñepp ñi dekkoon digënté digla tak furat irat ci ruq bobu ñepp alku nañ té itam loolu dañ ci xamé ni mbir dal mom buy légui wala buy ëlëk mu ju bax gi dal ci ñi gëm yalla té diko jaamu rek lay nekk ko xamne ndigal yalla do ko top ay terem do ko bayyi dal bu xewal yi bare ci adlo fi yag yag ci alku ngay mujjé dem safara rek kon lolu man na fenc ci qissatu no ak nitam ya ci bere bobu nga xamné fofu lañ ko yoni won lolu ite moy mujjé ñepp ñi yaq cipp ku yaq sax mujj moy da nga yaqku yeferi alku nañ gal ga dal nay ter ci ben montagne bu ñuy tuddé djodi ba tofan bay jeex gal ga nga terre ci ben montagne bu ñuy tuddé djodi ma nga ci diaru bani bakrin ci irak wante yaag ma nan djodi fu nekk way fan la gal ak nox gi terre ci irak mané ma nga nekk digënt fu ñaan mosul ma nga nekk ci wéti dëkk bu ñaan mosul muy capital bo xamné bu siwle ci énergie ci génne pétrole fofa la ci wéti mosul fofa la montagne bi ñaan djudi nekk fa la gar ga terre tofan ba nak am nañu yaakar ne dafa matalon adina ba ñew filé wayé dédé tofan bi ñewul ba fi dajut adina ulama wul géologie moy ilmu tabaqat al ard ñom ñep jang nañ ëndé nañ ay tektal yu wër yoy wone né amul benn tofan bu mësa mëdd adina yépp kon li histoire saxal té géologie dëgëral ko muy science mo dina tofan do labalon na réewu Irak digënté Dijlata ak Furat ci mantaqa bobu rek la yémon ak ñi fa dëkk bobu nak amna ño xamné fofu rek pour ñom moy adina mo tax ñu yaakaar ni adina la tay ñu fa dekk ko nit wax deug seen adina la seen adina tukki won na waye ba yalla bëgge tofan ba jeex daf ni ay suuf wonal ndox mi asaman bul tawati ndox ma dal di ñees mbiram yalla dal di soti gal ga ter ci jodi yalla ne nakam alku day ñeal na ñi toñon yalla ba bañ ko top bañ deglu ab yonin tam bay mebet mbugal ñoña day alku wacc na ci ñom waxna la ne diaru bani bakrin bere bu ñaan jodi ma nga ci diaru bani bakrin ci wéti dëkk bu ñaan mosul fofa fala téron mata alquran di ñu wax naan وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوى على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين آية 44 من سورة هود والله تعالى أعلم ما كاين يدلو يعني يلا دف شنو ندق تفو دف كتير لك الجامع إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم bokki ñi déglu té déglu radio wal fajri fm 99 kaddu gi di bayeku fi ci sacre cœur ci dakaro ñu ngi leen di nuyu ñu ngi won ak yeen ci wër wi nga xamne moy wëru yeenenté yi muy wëru gam té xam nga né dara dessu ci mom lu moy ay fan yu neew inshallah mu ñew taxna ba buñ joggé ci wëru wilaya ñu ci wëru nubu
mo taxone waxtanu suba beug leena andil dara dara ci tarikhul anbiya ndax tele tay ñu mëna roy ci ñom jilé ci ñom lu bari yonentam ñentel ci ñal qur'an tudon modi hud ali salatu wassalam kon mom lañuy tambalé bala bobu nak ñu ngi nuyu mbolem ñi ñuy deglu ci waxtu tel wi le di leen ñaanal jamm di sakku ci yeen fu ngeen tollu ngeen di ñu ñaanal jamm na nge ñaanal ñepp di bëgg ñepp ñaanal ñu rawate na ñi nga xamne tay ñi ngi ci hôpital yi tedd ñu leen di ñaanal yalla safara leen ci anam ak wër di ñaanal ñi nga xamne dañu nekk ci utis dañu leena tej tey leen ci benn bërepp mo xam lañ leen tejé ñoko def mo xam dañ leen ko takal mo xam dogal la gu joge ci yalla ak lu mëna doon rek autis lañu tey leen ba ñu xañ leen seen liberté ñu ngi ñaan yalla mu ñil leen loolu ba ñu delu ci seen jëwot di ñaanal itam ñi nga xamne way tukki lañ ñu ag ak jamm yalla may leen li leen wut te ñu delu ci seen jëwot te yalla nek ku len di wutu ci sen njabot ci waxtu yu fi nekul di ñaanal ñi nga xamni nit ñoy ñëlu di téla xey di kër kër yi ngir uti wëssëk yalla wu bi seen wëssëk te barkel ko te may len mbokk yi ñuy deglu hud alayhi salatu wassalam bok na ci yoninte ñu wax ne arab lañu وانت مومي هود ابن عبد الله ابن الرباح ابن الخلود ابن عاد ابن عوس ابن ارم كوكو مودي هود نينكو يوني سي مبولو ولا اي نيت يون تودي عاد مي ناسيون بون تودي عاد مي قوم عاد تينيتو عاد بابا نيكون نانيو فكي فامي اك نيار ولا فكي غير اك نيار 11 قبيله لن كانوا يسكنون الاحقاف ويرمال بين اليمن وعمان الى حضرموت نيتو عادي غا خمنه عرب لن يوني وون تي نيوم سن بوك مهود نيوم نيغا دك دكون تي فني تودي احقاف احقاف modi ay tundi beñ ay montagne sable benni gannus la wala beñ la saligne la su bari sen rew ma nga nekkon digenti yaman ak amman ba fofu ñuy tuddé hadramout fofu qawm aad fa lañu dekkon yalla nga wax naan bo gisé ñu leen di askene ci iram yalla tuddé ko zatul imad iram dafa bok ci sen mam ya ndax hud do mo abdullah ibn rabah ibn khulud ibn aad ibn uwais ibn iram mata al qur'an di ñu wax naan khana do ñew ma solo la naka la yalla defoon ci nitu aad muy satu iram borom ñoñu nga xamne ñoy borom kenu ya wala ñu ne ñoy borom ahram ya muy piramiki alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad iram madat al'imad waxna batay mom yalla ne ci alquran nan jangatal ci tere bi mbokku ad qawmu ad mudi hud bako yalla yoni ci ahqaf muy rew ma bari ay tundi beñ mu fekk len fa mune wa dhkur akha aad iz andara qawmuhu bil ahqaf koku suratu al ahqaf sari sam lañ ko tuddé wante mbok yi deglu lan modi iram iram bima tuddu ci aya bi legi moy kan iram turu benni montagne la ni doj bo xamne
ma nga nek ci ñaar fukki kilomètre djuroom ci penku aqaba ci penku aqaba ci aqaba xam ngeen aqaba iram mang ko sore luñu nan ñaar fukki kilomètre la ak djuroom lolu la ko sore ñanañu fofalé lañuy tuddé iram iram nak bërepp la bo xamné fofu la situé ci géographie kon daj wawu lañuy tuddé tête wawu lé daj wawu manam montagne bobu mom lañuy tuddé xéd wawu mudi iram té waxna né iram 25 km ci penku aqaba fa la nekkon Ousaz Afif Tabara waxna ci téréb né giir gogou montagne bobu lañ leen tuddé naw xéd wawu li nga xamné modi nitu aad ñu yëni won ci hood ñom nit lañ ñoo xamné jaamu ka ci xéram lañu woon da nañu jaamu xéram bu tuddu sada ak bu tuddu samud ak bu tuddu hiba bu hood ñewé mu war leen téré leen lool wattandiku lool leen né buñu top seen bakkan ci ak sheytane bé di bay li nga xamné yalla mom la diglé waye ana ñom nitu aadi ya lan lañ tumal seen yoonte bu hood dañ ne ko da nga dof ittahamuhu bis-safati wal-hamaqa wal-kadhb da nga dof ku déssé xel nga sen kan nga mana li ngay wote dal du deug lolu al-quran juñjal nañu ko ndax al-quran ngi ñu naan yoni won nañ ca xet wuñ nan aad sen mbokk ma yoni won nañ ca xet wuñ nan aad sen mbokk ma mu nga xamne tay modi hood mu ngi nan len yeen sama nit jaamu len yalla du ngeen meuna am benen yalla bu moy yalla mi len bind xana du ngeen ragal yalla alquran ni la ko netele wa ila aadin akhahum hudan قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيري افلا تتقون كوكو آية 65 لمنكي سورة الأعراف القرآن الكريم مغنينا تلي قوم عاد مغنينا تهودي دنينا تلي نان لن دنجي وان سنجين انتباك لن لن كتن توان ليلب دفعي تكي نيت كو ديال bu ndigal jege ci yalla du ko top nit ku gemudi yalla bu yalla yonni ab yonentam lum meuna waxit mom du top lol waye lim len tontu def ne man day dofuma ñom dañ ne ko yawmi yalla yonni wala yawmi ne yalla la yonni ñu ne dañ yaakaane da nga dof wala da ngay fen meuna de man dofuma man kay yalla moma yonni ci yeen ma ñew ngir nar leena jotali lima yalla yoni te man nak lay bi rek moma taxaju xam nga da nga deg ci lolu kep ko am mission bu joge ci yalla fokk da nga jakkar lok ñu la weddi te lo son son ci lay bi itam da na am ño xamne du len jeri alquran wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi as-safaha وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالة ربي وأنا لكم ناصح أمين آية 66 من سورة الأعراف غناو تيونو بو ميتي بيغا خامني هود جانكو انتناك موم تي جيما جوبانتي دوم ادمي دنج تي ديغيني كيب كو بغي نيت جوب da son na ci wax da son na ci warate da son na ci jubanti da son na ci yar te mom dara ko ton lumay beug leena musal ci mbugalam yalla lo rek la won waye danaka amul lam beggone ganaw ga nak
mu dal di ñaan yalla yalla tey ab tawam tawul ñetti at yo xamna ñu nga ci bekko ndax bi yoonte bi ne yalla ñi sonal nañ ma nang leen buggal yalla ci sa ciobar sa katan yalla tej ab tawam ak ndoxam ñetti at amuñu ay xewul yaakaaroon ne loolu dina doy ak waar xam nga ñun loolu dalal nañu waaye taxul nu waaru ca toog nañ si fukkiati sesres mu waroon a tax ñun ñëpp ñu waaru dellu ci yàlla waaye taxut ñu dellu ci yàlla nga xam ne yàlla yàgg na di waaree aw nit téye am ndoxam bi loolu weesoo nag ñoom ñëpp ñu ñëw nag di xettaliku ci yenente bi booba la xóot ni leen nag ñi leeral ne su ngeen bëggee yàlla xettali leen daal ba ngeen amaat ndox ak taw yéen ñëpp na ngeen jéggalu yàlla te tuub jëm ci moom xam nga jéblu jéggalu yàlla tuub jëm ci moom moom rek mooy yoon wenn yoon wi yàlla di wàcce ay xéewal indi ab tawam ak aw jiwam ak naataangeem xam nga loolu mën nga koo déggee ci qissahu Uhud mën nga caa déggee ne wépp xeet wuy jàng jàmbat ak ñàkk wépp xeet wuy jàmbat ak ndóol aw xeet bu ñuy jàngat ak jàmbat ak néew doole nee na la koy didi daal mooy yéen ñëpp rek ngeen sëgg ci astaghfirullah di tuub jëm ci yàlla ku doon def lu bon mu rëccu ko ne daal man du ma ko defati biñ ko defee yàlla yónni ci ñoom yàlla daal di yónni tawam mu ñëw naataange dal di ñëw kon nag loolu man nga cee déggee ni xeex ak ndóol daal xam nga am na ay mboolo yu bari yu taxaw ne dañuy xeex ak ñàkk ak dañuy xeex ak ndóol waaye alquran raw na leen ci xeex ak ñàkk gi raw na leen ci xeex ak ndóol bi mu waxee ne su ngeen bëggee xeex ak ñàkk da ngeen di jéggalu yàlla te tuub dellu ci moom su ngeen ko defee day bu fekkee taw la yàlla indi ko bu fekkee ne ay xéewal la yàlla indi ko ci yéen kon loolu mën nga ko jàngatee ci qissatu Hud ak nitam ñëpp ba ñu bekkoree ñetti at daal la leen Hud wax mooy wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilay yursil as-samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa laa tatawallaw mujrimiin aye boobu mu ngi ci suratu Hud 52 wante yont yàlla Hud moomu ñu yónni woon ci giir gu naan Aad ñooñu la dëkkoon ca weti Yaman ci Ahqaaf diggante Hadramaut ak Amman xeet woowu la nga xam ne fukki qabila la woon ak benn xeet woowu ba Hud sonnee te wax nañ ne kenn ci yonente yi yónni ci arab la ba mu naagoo ba yaakaaratu sonn na booba la ñaan na yàlla boye boo nga alag leen ndax man manatuma ci dara loola xam nga loo ci jàngatee moo di ne waxtu wu aw xeet demee ba seeni yonente la ñuy woote ñu bañ ko topp waxtu wa aw xeet demee ba seen i waliyoog seen boromi xam-xam ak seen salaf saalax wootee la ñuy woote jëmee ci yàlla ñu bañ ko topp fokk mbugal dana ñëw ci ñoom ay bekkoor dana ñëw ci ñoom ay xeef dana ñëw ci ñoom moo tax moom it bi mu sonnee mu ñaan yàlla lan la yàlla xiir ci qawmu Hudin benn ngël leen muy ngelaw lu baree baree bari boo xañee dafay riddi juróom ñaari guddi ak juróom ñetti fan ñoom ñëpp ñu dee tax na ba mën nga ca jàngatee ñoo ñuy wax naan bés sangam duñ ca tukki bés sangam duñ ca sangu bés sangam dafa gaaf di ko allayee naan xeet sangam ci lañ leen alag xeet sangam ci lañ am nangam loola bu fekkee mooy lay wa aw xeeta ngi àllag nañ leen juróom ñaari guddi ak juróom ñetti bëccëg muy semaine bi yëpp kon gaaf na loolu mën nga ko jàngati ci qissa bi alquran moo nu koy nettali wa ama aadun
فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حصوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية كوكا يجرم بين المنكي سورة الحق. وهكذا أيها المستمعون نرى أن أمر هؤلاء قوم عاد قد انتهى بهلاك وخرب والدمار، والسبب في ذلك أنهم لم يكونوا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ولم يكونوا يؤمنون بالوعد والإرشاد ولا بهداية نبيهم هود عليه الصلاة والسلام. وهكذا انتهى أمرهم كما ينتهي أمر كل مجرم فاسق حتى يلاقي العذاب الأليم في الدنيا وفي الآخرة. وهذه هي سنة الله في خلقه، ولن تجد لسنة الله تبديلا. والله أعلم. نونو لمبيرو نيتو دي جيخي نونو لمبيرم نيب نيو خامني اي مجرمون لاني دافكتي بكار لاني سين مير نونو لاي جيخي سونيو ودي دال ني جاجلن كيب كو دنگ ني لاي جاج جيميلا سي يونو دغ nga bañ ye xaral sak mu ci adina waye xaralit mbugal cha laxira motaxit sen mbir jeexna ci mbugal ci adina tereul sen mbir cha laxira itam mbugal lay doon lolou moy yoon wi nga xamne yalla reddina ko te yoon wu yalla xusrud dotu ko teggi kon ñu taxu jëm ci yoonent bi juromel bi te modi salih عليه الصلاة والسلام كان مودي صالح فان لنكو يندي وون نين نودي او نيتام لان لا لين واخون لان لنكو تونتو وون فان لا مجيك نيوم لان لان سي مانا جيري نيو با مان كو جانغتي نين نيغا خامن نيوي دوند سي جامونو جي nga xamne ñuy wax ni moy ñettelu junney dund dom adamay ci kaw suuf gannaaw jiddu isa pokki deglu won fajr yentel salih momit nenañu ab yentel bu arab la won xam nga ulama wi dañ ne yentel yeb ci bani israël lañu bok ñu ne bam dess ñent wala jurom natali na la ci hud nenañu arab la gis nga ñu ko yene won ci arab ci lahqaf ci yemen gis nga itam salih mu ngi ñew momitam arab la waye na la wax ay mamam mom salih mogu hod ñu bokk maam ñi ngi baye ko ci iram salih mo moy ibnu ubayd ibnu asif ibnu masikh ibnu ubayd ibnu khadram ibnu samud ibnu jasir ibnu iram te iram mom lay wax na la ni ismu jabalin fi rimal as-sahra fi al-yaman يقع على بعد 25 كيلومتر من العقبة إرم مونتاج بوبو موتو دون إرم موم لا نتودي سن مام ويعتبر من ذرية النبي هود عليه السلام سو فكين موم صالح عبيد موكو جور آسف جوركو ماسخ جوركو عبيد جوركوكو خاضر جوركو سمود جوركو جاسر جوركو إرم جوركو كون موم سدل كي دومي هود لبوك عليهم السلام يالا دكو يوني كي ني ني تودي اصحاب الحجر كون نك ديس نما واخ لا بيرب حجر موي فن بيرب لا ني حجر قاد وا سامو دا فنج دكون حجاز نيوم نك مكه لا دكون سعوديه لا دك نك خمغا امرؤ القيس سي قاد وو لا بوك تي وا سامو لا بوك koku histoire moñu ko jox kon ni kanu yesko non hijaz lañ ko don wax demb tay ñu nan ko saoudia bere bañ nekkon nak ci saoudia muy ci hijaz moy fofu ñuy tuddé wadi al qura yoon tibi dem na fa ak diar ba mawlana cheikh di wax naan suma wadi al qura diarun bawali wa yaqulu al ulama
anna bi'rahum yalati kanat tusamma bi samud nisbatan ila jaddihim al-a'la samud ibn jasir wa hijar sen ten bobu nekon ci hijaz ten bobu mo tudon tur wowule ndax ñu ngi len di askane ci sen mam samud ibn jasir yenente bi ali sallallahu alayhi wa sallam ci bere bobu ak sahabam guddi bu muy dem ci xarib tebbo waye bam fa rombo daf ne ndoxam ten bi bu ci kenn nan sen keur yeup ci kenn dug ndax ñu alagon lañ kon seni keur ma ngi ci mantaqa bobu da lañ ci del sutite pour gëna leral lan moy ashabul hijri ak lan modi samuda bala ñu ag ci qissa bi ak luñ ci mëna jangate kon jerejeuf oustaz babakar ñang jerejeuf bokk yi ñi deglu ñu ngi leen di gërëm ñu ngi won ci waxon nañ ñu ngi ci wëru yoninte yi tax nañ ñu ngi netti jaar yoninte yi tayit ñu ngi ci doon génné ay darsu yo xamné waras na ko mëna jëriño ñu waxon na yoninte bi juromel bi modi salih bo gisé ma tuddé ko juromel mana ñi alquran tudd ni ñu tégaloo ci alquran waye ni ñu rawante ci tarikh ndax ñen ñe jur ñen ñi rek dama waxone salih ma ngi bok ci giir iram ñi ngi bok ci nena ñi arab lañu ñi ngi dekkona fofu ñu nane hijri te hijri moy fofu ñu nane wadi alqurati te bo joge madina munawwara nga jëm bej gannar melni ko jëm sham muy siri bala nga dem tabuk sorewul mos da rombu wadi alqura muy hijri fi sala sala ne ko ne nitam nya ay arab lañu waxna ne yenen tibi wacce na ci sen dekk ba muy dem ci xareb tabuk mune gaayi bu ken nan ci ndoxam dekk ba bu ken dugg sen keur ya ndax ñun alag lañu won ñu ngi dekkon nak ci ay manatiqa jabaliya hidab sakhriya bërr bañ dekkon dafa bari ay montagne ki dëj dafa am jabal ak hida ak hadba kenn ki montagne la bu saxi garab ak ñax kenn ki du ko sax kon ay bërr la yo xamna ay xéra fa nekkon xamna lolu du tumaranke ci saoudia bërr la buñu xam tay ñu ngi ko tuddé tay wajil qura té amna ayal qur'an bu juñjë loola bi len di yalla wax né ñoy ñi nga xamné ño dog doj ya ño dag ñoy dag montagne doj wacce ci qurwa qurwa moy wadi alqura dojwa moy manatiq jabaliya bi len wër mata yalla nan wasamud alladhina jabu sakhra bil wadi kon ñoñu ñoo di nit samoud nit ñi le jaamu xërem mo doon seen liggéey sellal xërem ya lool màggal leen bàyyi xel ni xërem day jëriñ day lor seen xërem yi doon jaamu danaa ci tudd yenn amoon na yu ñett yu siiw ca ñoom wala amoon na juróomi xërem yu ca siiwoon yenn yi sax arabi màkk mujj nañ ko jël ñoomit di ko jaamu waaye waa samuda xërëm yi doon jaamu mooy wëdd ak jidd ak hëdd ak shams ak manaaf ak manaata ak laata manaata ak laata nag quraysh yi jëloon nañ ko ñoomit wax ji nii la ko oustaz docteur Jawadu Ali waxee ci taarikhul arab qabla al islam histoire arab yi balaa lislaam a ñëw nii lañ ko fa nettale mbokk yi ñuy déglu nitu saalax yi ñoo nit yi daan yónn yénente yi sorewuñu waaye saalax mi itam la muy def woote jëme ca wutewul ak la yénente yi daan woote di ca jëme moo di wéetal yàlla bàyyi jaamu xërëm gis nga def yàlla kenn di ko jaamu moom daal
lalo moy des sharia yeenent yeb moy di sen manhaj sen ngir sen méthode bi ñu don jaar di ci won nit ñi ñom ñepp lool la won ba légui lool rek la lalo motax ñu né diiné yeb l'islam la man nga ko ci jangate ndax l'islam lool rek lay woté jëme ci mune len xeram yi ngeen di jaamu yalla mo bindé kenn binduko yeen nak li ngeen di jaamu yeen nak ko bind wala bok muy xeer wo xamne yalla ko bindé non rek tekku di jaamu lo xamne ya ko yett ak sa loxo ya ko tabax wala yalla ko bind te nga dem ci aji bind ji mune lolu ñu din mën nañ ci jangate lolu mu wax len ne mbir mi dal fa yalla rek la nek yalla moy ki nga xamne mo len dekkalo fi ci samud mo len dekkal fi ci hijar ci mantaqa bo xamne jabaliya sakhriya la kon ñaan len yalla ñeegal te tuub bay jamu kërëm ndax yalla de ku jage la waye ku mëna nangu ñaan do la alquran mo ñu ko netti munewa ila samud akhahum salih akhahum salihan qala ya qawmu u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ansha'akum min al ard wa sta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib qaribun mujibun 61 surat hud wayeniti hudi daytalu wuñu delu wuñu gannaaw waye kay dañ nako ey yow salih fekke yalla la yoni jox ñu keman ñu gis won ñu kawteef buy wone ne yalla la yoni won ñu kawteef buy sédé ne yalla la yoni gis nga lolu man nga ci jangateene nit ñi nekk duñu gëm ku dut génné ay kemtana ki xarbaax mom dal da nga leen di won rek ñu gëm la té xamuñ nak né man na am ku génné kemtana ki xarbaax fekk du nitu yalla fekk bu xabatam la lolu mën nga ko ci jangé mo dal dina baxna bu fekké né suma ëndé kawtéef da ngeen gëm yalla xaaral ma ñaan sama borom moy ndi kemtan nonu la sala dal di ñaan né yalla ñi dé la ñu ma kawtéef yaakaana li fa gëna yému nak comme ñu ngi dëkk ci doj yi ay sammakat lañ sama mom boko gënélé gëlem day bok ci limuy yém gëlem gu jigen gu ñuy rat la bëgg go xamné it montagne bi ñuy janok mo koy jur genn gëlem du ko jur lool dal boko défé man yalla dina la gëna gërem mu woni ñi nak ne len légui suma indé kawtéef nu ngeen def mëna ñu gëm la mu né montagne bi su ngeen ko xolé mu dal di matu rek ñokki rek dal di jur gëlem gu jigen gu bari soow mew mo xamne yeen ñepp da ngeen ci rat yobu seen kër du jeex nu ngeen di def ñu ne ñu gëm leen mune ah waye gëlem gogu nak buy kawteef bu len ko ray bu len ko lor bu tay na ngeen rot naan bo legge lepp li nga xamne moy gene ci ten bi ci ten xijer bi mom kenn gëlem gi mo koy naan ñu ne jibo nañ ci lool mu ñaan yalla indi gëlem goga waye san lañ mu jëmoy dañ ko wéddi rek alquran mo ñu ko netti qala hadhihi naqatullahi laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu' fa ya'khudhukum 'adabu ya'khudhukum 'adab yawmin 'azim aya 153 man ki suratu shu'ara mané kon nak ndem nit ñi ñoom nitam ña duñu deggal duñu gëm ab yonent duñu gëm ku yalla yoni ana fan lañ mujj dañ ne sa keman ngeek sa njabar gi bari na bu fekke am nga mbugal boye bo nga indil ñuko rek waye muñ fa de mu ne gelam gi dal bu len ko laal ñu ne nokoy laal nak ñu dal di bal ben way jox ko paka bu reuy ab qadasi mu ñew lojal len gelam gogo wa jangi tuddu khudar ibnu salif khudar ibnu salif mom mo jël paka mom mo gëna
téxédi ci xéet wal qur'an dañu ko wax légui mo ñew laj gelam ga rendi ko fess ko tej yap wi tassare ko ci kër gu ne ñi baxal di lek rek bañ ko baxalé bu mu ñor ñu ñew na salah yaane won buñ laal gelam gi bu amé kemtan ñewal alku bu nekk ci sa loxo na ñew gelam gi laj nañ ko togg nañ ko lek mëna len ñetti fan la len may ñetti fan rek da ngeen alku ñu ne baxna nan alku rek lalu alquran mënu ko netti légi nak bi nga xamé né ñom wolu wuñ ne mbugal dina ñew wayé bam leen tekkone xaw nañu tiit ñu ne xam nga nañuy defam nañu dajé fexé ray salah ci guddii guddii lañ koy ray bo leggé bay bokkam waxé ñu ne yeguñu ko ñun kay fekké wuñ bañ koy ray ñun de yeguñu ko rek su ko defé mujjiri mo na yé ko ray dal di neubatu mbiram guddii mu kenn gisut manes nako weddi nu réré ak DM ay bokkam buñu gesso ki jégué ñalem duñu xam dara alquran mo nu ko netti fa'aqaru naqata wa'ata wa anam rabbihim wa qalu ya salih itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin fa akhadathum rajfatu fa asbahu fi diyari fi darihim jasimin 77 lam ci suratu al-a'raf batay alquran ngi wax nan fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum ثلاثه ايام ذلك وعد غير مكذوب كوكو 65 لام في سوره هود باتي القران يوخ سي نك الكوني وكان في المدينه تسعه رهط يفسدون في الارض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه واهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك اهله وانا لصادقون ومكروا مكرا ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن بذلك لآية لقوم يعلمون سورة نملي 84 ني لنو القرآن نتلي لنو دان وخل دجان قد لغي تي ولف ني لنو دجي فخل كو تي كدي ni lañu reyé gëlem nga ni lañ ko joxé sen waja ni la ko lajé toj ko tassare yap wi ñu lek ko alku ñew wayé mbokk yi lan lañuy jangaté ci mujjëk ñooñu suñ ko waxé lan lañ ci jangaté ndeka ku mel ak yalla nonu ku mel ak yeninte yalla yi nonu ku mel ak diiné yalla gi nonu boye bo nga xaar lu mel nonu mata yalla ala glen ci ak yeungatuk souf tremblement de terre ak gërëngërëngi ak xatu malaka mu daanel sen kër ya ñu mujj ñom ñep nek ay neew ak ay jëm yo xamne ñep deene non la ko alquran netele fa amma samudu fa uliku bit taghiya taghiya moy rih moy ngelaw lu am doli lolou le modi am reddi modi ay cielle wer waxna ba tema alquran fa akhadathum rajfatu modi tremblement de terre yenguk souf fa asbahu fi darihim jasimin kolli moy mujjak def ko ci bakar li ci jangate moy criminel yeb nañu xaar sen ak mujj moy alku ci adina ak alku ci alakhirah kon nit na djub